chers internautes yu KSTV ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax dal leen jàmm xibaar yi tey lu gën a fës fukki fan ak ñeent ci weeru juin atum 2024 ñu doore ko nag ak lu ñeel xibaar yi nga xam ne xët yëglekaay bi la di la Libération xëy na ko daal di fësal ni ki démb mu jëm nag ci projet pétrolier Sangomar ñu xam ne ni kon Petrosen dafa daal di àbb lu toll ci 450 millions de dollars mbaa sax 275 milliards de francs CFA opérateur bi la di Woodside Energy ITD ri nag financé ab pàcc jëm nag ci ay bëgg-bëggam boobu convention nag ñu xaatim ko ni ki juróom-ñeenti fan ci weeru janvier atum 2020 ci diirub nag juróomi at laata rek ñu ci doon tegaat yeneen ñaar ci at intérêt bi nag bu ñu koy xool mi ngi toll kon ci 6,5% at bu ne waaye nag ba tey ci terme de convention yi nag bu ñu ko xoolee lu jëm nag ci remboursement yi nga xamante ni kon moom la Petrosen wala jox ki nga xam ni moo di Woodside dinañ ko amal nag bu dee ni door nañ lu jëm ci wàllum exploitation pétrole brut bi mu jëm nag ci part bu Petrosen waaye nag moom Petrosen ci boppam nag na mu planifié woon lu jëm ci fay bi mi ngi na doon dem ci kon la ñuy jëlee ci suñu gaz naturel yi loolee nag mooy li nga xamante ni kon daal dinañu ko xamle ci ay xibaar boobee xibaar nag kon daal di jox coow loolu diggante démb ak tey ji ba tey ñu daal di desandi ba tey ci wàllum kon exploitation pétrole bu Sangomar naam nag ñu bëri ci Sénégalais yi am nañ ci nag mbégte ci li ni mel boobee pétrole waaye nag am ci yeneen pàcc yoo xamante ni ñoom am nañ ci njàkkare bu baax a baax mbaa sax seen ëllëg dafa daal di menacé wu ñu ci mel ni nag lu jëm ci nappkat yi ñoom nag daal di nañu fësal seen njàkkare bu baax a baax ci kon ba ñu tàmbalee exploité daal li nga xamante ni moo di pétrole bi ñoom nag daal di nañu yëglu ndax itam jàpp nañ ni loolee dina am nag ay njeexital yu doy waar jëm nag ci wàllum napp bi rawatina nag zone boobee nga xam ne nag zone Sangomar bi fa la jën yu bëri fa la nag daal di ëppee ndax nag ab zone la boo xamante ni nag nekk na lu am solo ci ñoom ñi nga xam ne ñoo di nappkat yi ki ko daal di xam ne nag moo di secrétaire général bu coalition bu pêche durable di Abdoulaye Ndiaye mu daal di fësal nag kon li nga xamante ni nag moo jëm ci risque yu na jëm ci ñoom nappkat yooyee loolee nag la daal di xamle moom minimel moom Abdoulaye Ndiaye naam ci ay kon xuus bu sori itam daal dinay xam ne ni lu jëm nag seeni kaaraange dina am ab jafe-jafe lool mbaa sax ñi ngi ciy xalaat ndax kon lu jëm ci plateforme pétrolière boobee nag dina def ab concurrence déloyale jëm ci pêcheurs locaux yi waaye nag yemu ca ndax it nee na yenn saa yi mënees nañu xam mbaa sax mën nañu tasal yenn ci ay navires yoo xam ne dañuy nekk ci boobee zone te bu ñuy dellu si mën nañu tase ak nappkat yi te loolee nag mën na am kon ay jafe-jafe mbaa sax ab lu jëm ab njàkkare ñeen nag seen kaaraange ñoom nag ñoo ko daal di xamle ñoom nappkat yi jaarale ko ci kaddu seen secrétaire général wàllum xibaar ba tey ñu wax ak jiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne kon daal dinay teg loxo lu jëm ci suufu Mbour 4 yi moom nag nee na kon dina ko daal di jébbal ay promoteur immobilier ngir nag yombal lu jëm ci wàllum accès à logement di dëkkuwaay bu ñu sukkandikoo nag ci ministre secrétaire général bu gouvernement di Ahmadou Alamine Lo mi nga xam ne nag moo ko daal di jàllale moom loo sax doon yëkkati kàddoom gannaaw ba mu doon xibaar lu jëm ci wàññite dund bi waaye itam prix yi nga xamante nag moom la ñu daal di fixé par rapport ak yenn ci produit ci la xam ne ni moom président Bassirou Diomaye Faye jël na dog ngir nag yombal lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllum dëkkuwaay rawatina nag ñu nekkee foofee ca Mbour 4 voilà kon moo jagleel ko daal ay promoteur ngir nag ñu daal di koy jëgmal ci fàttali nag moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye dafa daal di wàccoon ca zone boobee di extension yu Mbour 4 ak nouvelle ville bu Thiès ci noonu nag ci la ñu daal di gis ni kon bëri na ci ay hectares yoo xam ne dañ ko jox daal ay nit ci anam yu tegu ci yoon ba tax nag moom président Bassirou Diomaye Faye jëloon dogal nag suspendre lépp loo xam ni dafa jëm ci wàllu opération ci terrain Mbour 4 bay itam yeneen ci ay sites yoo xam ni daanaka nag li ni mel la ñuy daal di dund xibaar bi nag ak ba tey accident bi nga xamante ne moo daal di am ni ki démb ci ab conducteur moto Jakarta ak ki nga xamante nag moom la daal di yeboon ñoom nag ñu daal di amee l'accident gannaaw ba ñu dugalante ak benn camion ci fi nga xamante ne nag moo di Tivaouane loolee sax démb ci ngoon la daal di am gannaaw nag boobee l'accident ñoom ñaar dañoo daal di dee ci saa si
mooy chauffeur ki nga xamante ne moo di moto Jakarta ak kamu nag supporté woon jamono ji nag ñoom kon yóbbu nañ leen fi nga xam ne moo di hôpital Mame Abdou Aziz Dabakh bu Tivaouane ñi nga xamante nag ñoo di police nag ñoo daal di def constat bi nga xamante ni kon waa police def nañu ko. wàllum xibaar ba tey ak nag lu jëm ci wàccaayu tabaski bi lii nag di loo xamante ne daanaka bëriwul lu ñu koy gis ndax chef d'état-major général bu armée di général de corps d'armée Mbaye Cissé moo daal di def nag ab geste boo xam ne ñu bëri jamono ji nag ñoo ngi koy daal di rafetlu rawatina nag lu jëm ci famille des militaires invalides mbaa sax mutilés de guerre ci ab note nag boo xamante ne ni direction de l'information ak relations publiques daal dina koy fësal bu armée surtout ab loo bu toll ci téeméer ci ay xar nag dinañ ko séddale ñi di waa regroupement d'anciens militaires ak grands mutilés de guerre bu Sénégal waaye itam association des anciens militaires invalides ci noonu nag jàppale ni cérémonie bi nag dinañ ko daal di amal ni ki tey jii loolee nag kon daanaka ñu bëree bëri daal rafetlu nañu ko lu jëm ci kon loolee nga xamante ni moom général corps d'armée nag daal dina koy def jëmale ci militaires yi mbokk yi fi la ñu yem ak yéen ci tënkum xibaar yi ñu joxante dig daje ëllëg ci yeneen xibaar laata loolu des leen di wéy ak suñu ay programme ñu ñaanal leen ak kendalu jàmm waaye bu leen fàtte di abonné suñu chaîne di KS TV jërë ngeen jëf